ngi nek fashion designer bu xarañ ak am xam xam ci walum yere ak takay bu boba demal seti wa SNS Institute of Creative Design ngir mëna dëgeural élégué fashion designers yi ñu mëna défar design yu du jeex sketch ak njaay lepp lu jëm ci walum sañsé ak takay bo fa jàngé be nopi mën nga am liggéey bayé ko ci yenen bunti liggéey kay yi soxla fashion designers ba nga door sa businessu bopa té li yépp kayti jàng biñ la jox mo la ko joral yamut fofu way bunti jangalu kay yi dinañ la xelal ci anam yi nga mune out liggey ba nigay wajale li di am interview mba boko ci nit ñi yaakar ne budu jaare yoni gannaaw duñ fi mëna tekke kon nak jaaral ci wakawel.info/gambia ngir am ay xibaar yu woor ci anam yi nga mëna jaar bo bugge tukki mba nga soxla janga out liggey ak mbiri jula fi ci biir rew mi